أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله لما نفعل والحمد لله لما فعل لنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مبوكو انترنتو شين بي دي اكتيفيجن تي في اكتيفيجن.com تاي ناك دانيو نييو تي سين ايميشن اكتي ريليجن تي سين بروميير نيميرو تاي ناك ني بوغ واختاني ki nga xamé ni mom lañu yalla bolel muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalla wax ci mom ni ina arsalnaka ba'na a'udhu billahi minash shaitani rajim ni ina arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa wadhi'an ila allahi bi iznihi wa wasirajan munira lol la yalla wax ci alquran yonnabi sallallahu alayhi wa sallam yalla daf ko yonni ci ñun pour ñu pour mu jubantuñu manam ñep xamnañ ni jamono tollo na ko xamé ni ay nit dañ nañ jëf ay jëf yu bon di ray ay nit nga gis ay jigen ñu leni maltraité waye bi yalla yonni yonti sallallahu alayhi wasallam yonti bi mu ñëwé dafa indi lo xamé ni si bim ko commencé def muy da'wa lan moy da'wa moy di woté nan la yonti sallallahu alayhi wasallam dan woté moy yonti sallallahu alayhi wasallam amna ay vertu yu yalla defon ci mom motax yonti sallallahu alayhi wasallam dan na wax waxna ci hadith ni innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq man yalla daf ma yonni pour ma defar jikko yi nga xamé ni dafa yaq xolen fi jamono tollu nit ñi waxatu ñu deug nit ñangi fexé ba ay nit di jaxaso wala ay nit di xulo di xex ay jikko yo xamé ni jikko sheytane la nek ci nit waye bi yonnabi sallallahu alayhi wasallam ñewé batu la ilaha illallah lakum asawate muni dan wax nit ñi de len jamu sen borom baña bokale sen borom te yalla neena ci alquran yalla mun na jéggelé lepp seuf bokale mom yalla duko jéggelé motax yalla wax ci alquran innallaha la yaghfiru an yushraka bihi yalla du jéggelé ku kay bokale lan moy bokale mbok yi moy ngay jël yalla diko tekkalé kenen laysa kamislihi shay'un mom yalla mo ñu bind te bam ñi bind bañ nekké suñu biiru yaay xolal temps biñ fa def fofu kenn rek mo doon xéccel suñu yaay yi moy yalla subhanahu wa ta'ala wax yoon bi sallallahu alayhi waxna ci hadith ni alaykum bisidqi ma ngi leen ni denk wax deug fa inna sidqa naka wax deug yahdi ila albirr dal yobbu ci mbax muni fa innal birra ndaka mbax yahdi ila al jannati dal yob aljana mbok yi nañ gëna gor golu ci mbax fi jamono tollu bax rek mo jara bako li ben borom xam waxon di tabarani ni al muslimuna ikhwatun yeen julli ñep ay frère ngeen la fadala li ahadin ala ahadin illa bi taqwa mbok yi ngeen xamé ni ñu doon deglu bobu legi tay li mo doon sen premier numéro ci acte religion waye fan la fi ci acti vision tv ak ci site bi di activision.com di len jox dig dajé yenen bis yo xamé ni dinañ agalé émission bi di acti religion wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.